dugu yalla ne suñu jiglay di wax ni boy vraiment ñu doon sentir yeen yeb def ngeen ko li moy dañu war and bokk nday bokk bay amul bexar amul ngayngay amul jabo bu ben équipe def nak ñep soutenir parce que ñi ay dom nday lan ñi dom baaje ñi dom ni jaay ak dom tan vraiment li moy sport li moy sport ñu sant ñep di gëreem ñep di wax ngayngay ci kanam équipe bu mag ci kanam ñep bureau dirigeant staff supporter vraiment amul seen fay du début à la fin wal dik bi seen gëreem commence ma ren na jaan bu fin chaque match kenn ku ne fa nga nekk ngay war di envoyé classe monnaie gasin nga la wa à Fabou Ndiaye vraiment ñu ngi ñaanal wër vraiment sonna ci na la amul moy pour wax quoi ci fulay ci fay